أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين bokki jullit ñi noo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu te di leen baalu xaq te di leen baalu xaq ci weeru tedd yi nga xam ne ci lañu dugg muy weeru ngëneel di weeru tawféex ak xéewal di ñaan sunu boroom defal nu tawféexuk nu màng mbooleem aw yoom te mu nangul nu lépp te defal nu tawféexuk nu yàgg koo fekke tey ñaanal sunu way dawli yi jiitu ji sunu borom defal leen yërmandeem ak njëggalam tomb bi nga xam ne moom la ñu fas yéene waxtaan ak yéen tey mooy yoon wi nga xam ne ci la jullit bi di jaar ngir ak kooram nangu waaye it ngir mu am ngërëmul yàlla ci ak kooram muy manhajul muslimi alladi yasiru alayhi fi ramadana kay yadfara bil qabuli wa ridwani min allahi taala yoon yooyu nag bu ci nekk rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jàngale na ko ci ay waxam ak i jëfam muy ak njub goo xam ne képp ku ko topp rek da nga gindiku yoon yooyu yi nga xam ne nag nit ki mën na cee jaar wala jullit bi mën na cee jaar ba sunu borom nangul ko ak kooram defal ko it ngërëmam ba ca njëkk mooy al ihsaanu fi siyaam muy rafetal ci ak kooram ndax koor tënkuwul ci bàyyi lekk ak naan rek koor tënkuwul ci lool koor dafay yóbbaale mbooleem cëri doomu aadama bi moo tax kon nit ki bu wooree dafa war a rafetal ci mbooleem ay jëflanteem rek da cee war di rafetal lépp loo xam ne jikko ju ñaaw la lu ñu gërëmul la mu sori ko waaye bu mu jàpp ne koor moom mooy bàyyi lekk ak naan rek boo ko defee rek woor nga yamale ko bis ya nga xam ne moo jiitu woon déedéet nit ki moom bis bi mu wooree dafa war a wuuteeg bis yi nga xam ne daaw ko woor lépp lu ñu doon sàkku ci moom rek ci jikko ju baax ak doxalin wu rafet ci lu dul koor na xam ne bu wooree ci lañu ko gën a sàkku ci moom moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di wax ne as-siyaamu junnatun koor ab pakk la wa ida kaana yowmu sawmi ahadikum fala yarfus wala yasxab fa in saabahu ahadun aw qaatalahu falyaqul inni mruun saa'im yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nag koor ab pakk la maanaam jumtukaay la boo xam ne nit ki mën na cee défendre diggam ak sawara moo tax kon kenn ci yéen bu wóoree na sori lépp luy caaxaan wala lépp luy coow nit sax bu ñëwoon ŋàññi ko moom mi nga xam ne mooy aji woor ji wala sax mu yeggati ji xeex ak moom nee na bu ma ko tontoo dara lu dul man kat damaa woor kon képp ku jug rek bëgg a xajamal sa koor ci di xuloog yow wala di jëla dugal ci coow yu amul njariñ ak weranteeg yu na mel tontu ko tontu lu jàppandi rek muy xamal ko ne ko man kat damaa woor te ku woor dañoo sàkk ci moom muy rafetal yooyu nag da caa bokk nit ki sàmm boppam ci bañ a jege mépp mbir moo xam ne day yàq ak koor wala mu ci indi ay gàkk-gàkk yooya da caa bokk woor di waxi neen nit ki jullit bi li nga xamee ne noonu lañ ko teree waxi neen muy waxi duur ci lu dul koor it noonu lañ ko teree lu ko raw ci bu nekkee ci waxtu woor waaye it mu sori lépp loo xam ne da cay passé temps boo xam ne du lu koy amal njariñ jullit bi dañuy wax ne
daraam wurta neen waxtu wu nekk rek dafa war a nekk ci lu koy amal njariñul àddina wala mu nekk ci lu koy amal njariñal àllaaxira. bu dee ku yeewu dëgg-dëgg sax moom mën naa fexe ba lépp lu muy nekk rek mu koy amal njariñu àddina ak njariñul àllaaxira, ndax nit ki kat lépp lu muy def te muy lu baax bu ca fase ak jaamu yàlla rek suñ borom dana ko ca fekk si. kon nag ki woor na sori mbooleem jëf yoo xam ne jëf yuy wàññi tuyaaba la, weranteeg gaaram palaas ak yu na mel ba ci yi xew léegi ay lido yu mel noonu. xam nga lido moom bu njëkk bu koor masaana jot da ngay gis ñu wàccee ci lu bëree bëri ci marché bi di ko jaay. léegi nag dem na ba gën a jàppandi muy kenn ku nekk ci nun sa téléphone bi nga yor mën nga see télécharger lido di ca lido nga xam ne léegi yëf yi da ngay gën a jege. waaye yooyu yëpp rek pexey seytaane la yoo xam ne bu ci nit ki notul bakkanam rek mën naa am kooram googee du ca jële dara lu dul ab xiif rek. moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallama di wax ne man lam yada qawla zuuri wala amala bi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaaba. muy wax ne képp koo xam ne dangaa woor te bàyyi woo waxi neen ak jëfi neen na nga xam ne suñ borom moom amul aajo ci sa koor googee, amul aajo ci sa bàyyi lekk ak sa bàyyi naan. kon suñ borom li mu am aajo rek mooy nga fexe ba yow miy woor ngay rafetal sa koor tey bàyyi xel ne yow mii kat aji woor nga. jépp jëf joo xam ne day wàññi tuyaaba wala muy neenal ay waxtu nga not sa bakkan ba sori ko. bu ñaareel bi mooy di dundal guddi koor yi nga di ko dundale ci ay jaamu yàlla. fi mu ne ñu bëree bëri dañoo jàpp na rek koor moom ci bëccëg rek la tënku ba bu ñu salaatoo daal ñoom ba keroog ñuy dog ñoom jàpp nañ ne diggante boobu rek daal moom buñ ko fexee ba maanaam góorgóorlu ca ba woor rek bu ndogu xasee jot moom lépp lu ñu leen tere woon ca bëccëg rek ñoom daal mën nañ cee daal di sóobu. loolu nag njuumte la, ndax weeru koor ni mu amee xorma ci ay bëccëgam noonu it la ay guddeem amee ay xorma am ay ngëneel. nga xam ne kon nit ki da war di góorgóorlu ci di dundal guddi koor yi. dundal yooyu nag bokk na ca di sàmmonteeg naafile yi nga xam ne moom la ñuy def ci jumaa yi, wala moom bu dee pësteefu boppam may na ko mu mën koy def ca biir néegam it ba tey day gën a baax. bu dee koo xam ne it pësteefam may na ko it mu di ko taxawee ca biir këram di ko ànd ak waa këram di leen ca soññ it mu gën a baax. kon daal naafile yooyu bokk na ci yi nga xam ne nit ki mën na koy dundalee ay guddi weeru kooram. bokk na ci it yi nga ko mën di dundalee ci ay guddeem muy jàng alxuraan ak jépp jëf ju baax rek. jépp jëf ju baax joo xam ne ju sariya rafetlu la, ju lislaam rafetlu la, nit ki mën na koy def ci guddi weeru koor di ko dundalee ay kooram. te bañ a jàpp ne rek xorma ji moom ci bëccëg gi la yam, guddi gi moom boo xasee dog rek lu la neex mën nga caa nekk. nga xam ne li la rawoon ci bëccëg gi ci ay caaxaan ak ya ca aju yépp rek nga bëgg koo dabu ci guddi gi. loolu mbokk yi njuumte lu rëy rëy la. moo tax jële nañ ci Seydina Abi Hurayra yàlla gërëm ko mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man saama ramadana imanan wa ihtisaba gufira lahu ma taqaddama min dambi wa man qaama ramadana imanan wa ihtisaba gufira lahu ma taqaddama min dambi wa man qaama laylata alqadri imanan wa ihtisaba gufira lahu ma taqaddama min dambi. mu wax moom Seydina Abi Hurayra jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne képp koo xam ne woor na weeru koor ngir gëm yàlla ak sàkku tiyaaba dees na ko jéggal lépp la nga xam ne moom la jiitaloon ci ay bàkkaar. képp koo xam ne it taxawal na ramadaan muy góorgóorlu la bay dundal ay guddi weeru koor ci jëf yu baax ngir gëm yàlla ak sàkku tiyaaba dees na ko jéggal mbooleem la mu jiitaloon ci ay bàkkaar. waaye képp koo xam ne it góorgóorlu na ba dundal guddi gu tedd gi nga xam ne moom la suñ borom dëxëñ ci biir weeru koor muy guddi laylatul qadr def ko ngir ak ngëm yàlla ak sàkku tiyaaba suñu borom dana ko jéggal mbooleem la nga xam ne moom la jiitaloon ci ay bàkkaar.
waaye suñu borom bu demee ci alxuraan ba muy lim jaamam ñi dëgg-dëgg da caa boole woon ñi nga xam ne dañuy dundal guddi yi ci ay naafila wala ay jëf yu baax walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama. moo tax kon ki nga xam ne day góorgóorlu ci yooyu ba jug dem ca jàkka ja ànd ak imaam naafile ya nga xam ne moom la ñuy def bu xasee dem bu fa jógee mukk lu dul ne naafile dafa mat. bu ko soxla gaar ba mu dagg ko dem wala taayal dugg ko ba mu dagg ko dem wala muy laytoo ne damaa sonn ba tax mu ñëw toog ba naafile gi des tuuti muy door a jug di ànd ak imaam. loolu ëpp naa def. loolu ay njuumte la yoo xam ne nit ñi ñu ngi koy def ci biir naafile yi. ay gis ko xam ne day ñëw tàmbali naafile tuuti rek daan ne damaa sonn daal di toog ne day noppalu xaar ba imaam toll ci rakkaa yu mujj yi muy door a jug di ànd ak moom. loolu ëpp naa def. kon boo xasee daal ba jógee sa kër ba ñëw ci jumaa ji wala ñëw ci jàkka ji fi ñuy naafila na nga góorgóorlu ba ànd ak imaam naafila googi ba mu mat. ndax kat génn naafila googi nga ànd ak imaam ba mu mat bul ko xeeb. mën nañ la cee bindal tuyaabay mbooleem naafila yi nga xam ne mi ngi sa kanam te amaana nga am ngantul man koo fekke. moo tax dañuy wax ne nit ki lépp loo xam ne da koy saxal ci lu baax ci ay naafila di ko def ci ak waxtu wéram saa yu demee ba toll ci ak wéradi wala mu toll ci ak ñàkk jot ngir mën a matalee dogom yooyee mu daan def dees na ko bind téewul dees na ko bindal tiyaabay dog yooyee mu daan def. bu ñetteel bi mooy di góorgóorlu ci di ñaan yàlla. xam ne weeru koor weeru ñaan yàlla la. ndax ki nga xam ne mooy aji woor ji ak ñaanam dafa bokk ci ñaan yi nga xam ne suñ borom du ko delloo. lépp lu mu ñaan rek suñ borom dana ko nangu. moo tax nag weer la kon woo xam ne nit ki da ci war di góorgóorlu di xamlu ay ñaan yu sax ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci gaañu baax ñi di ko takkoo ci ak kooram bu mu ci tàyyil mukk. saa yu jullee wala saa yu nekkee ci xelam rek mu ñaan yooyu yi nga xam ne ay ñaan yu am solo la yoo xam ne sax na ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala suñ borom yénki wala ko ay gaayam yu baax. kon daal nit ki su wooree na góorgóorlu ci fonk ñaan yàlla lool te xam ne jépp aajo ju mu am rek bu ko ñaanee ci biir koor suñu borom mën na koo fayal. waaye na góorgóorlu bu baax it ci di jéggalu yàlla muy di def ay istighfar moo xam ci bëccëg yi la moo xam ci guddi yi. jëlee nañ ci Seydina Abi Hurayra mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kulla laylatin ila samaa'i dunya xiina yabqa sulusu laylatin sulusu layli al axir yaqulu man yad'uni fa astajiba la man yasaluni fa utiya man yastaghfiruni fa aghfira la. moo wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom subhanahu wa taala guddi gu jot dana wàcc ba ci asamaani àdduna si. loolu nag misaal la rek di wane ne sulusu guddi gi maanaam buñ demee ba ci ceeru guddi gu mujj gi suñ boroom fa lay gën a jege ay jaamam. nee na di wax moom suñ boroom ne ana ku may ñaan ma may ko ana ku may jéggalu ma jéggal ko. moo tax kon nit ki ginnaaw moom ñu ci bari moom lu dul weeru koor jub ci waxtu yii muy waxtu njël da leen di te loolu. waaye nag bu koor jotee moom ñu ci bari danañ jub ndax yañ cay def maanaam yu mel ne xëdd yaag yu mel noonu dana tax saa yu weeru koor jotee moom danañ fonk jug njël lool. am na ci ñoo xam ne sax jaral na leen ñu bañ a nelaw guddi gi ngir rek bañ a tardé xëdd. kon nag yow bul jàpp ne waxtu xëdd rek moo fa am solo waaye it waxtu ñaan yàlla la waxtu jéggalu yàlla sunu borom la. moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallama di xamle ñaanuk aji woor am solo gi mu am solo ba boole woon ko ci ñetti ñaan yi nga xam ne moom suñ borom du ko delloo. wax ne salaasatun laa turaddu daawatuhum as-saaimu xiina yuftiru wal imaamu al aadil wa daawatul mazlum. mu ne am na ñett ñoo xam ne day seenu ñaan lu ñuy nangu la kenn du ko delloo. ka ca njëkk mooy aji woor ji waxtu wi muy dogee lu fa ñaan suñu borom rek suñu borom dana ko may. moo tax kon waxtu dog waxtu teewlu la waxtu ñaan yàlla la. moo tax seytaane ci xam-xamam bu bëri ak caay-caay ma ki fexe na ba waxtu woo wi mu dugal fi ay programme yoo xam ne bu ko nit ki toppee rek
mën na koo fàbbi ba teewlu gi mu waroon a am ngir di ca mën a ñaan yàlla suñu borom du ko ci am. loolu lu ñëpp teg bët la ci programme yi nga xam ne day am ci télé yeeg téléphone yeeg yu mel noonu nga xam ne ay séries yoo xam ne dañ koy tuddee koorum nàngam koorum diw bu ko defee ay nit nekk ca di caaxaane diine ji ci di xotti war mooy koor bu ko defee ñu koy teg nag ci waxtu dog wi nga xam ne yow waxtu wi ñu koy teg ak waxtu wi ñu dog daanaka li ñu rawantee du bëri nga xam ne yow boo ko tàmbalee topp rek da nga koy bàyyi xel ba yow waxtu wi nga xam ne waxtu teewlu la waxtu ñaan yàlla say aajo la dootoo ko mënatee def. loolu nag ci pexe seytaane la dugg moo tax kon nit ki bu tollee foofu na xeex ak bakkanam ba série yooyu ñuy def di ko tuddee kooru diw ak nangam yépp mu sànni ko ca àll ba te xam ne dara du ca njariñ bañ leen a amal benn solo te góorgóorlu te xam ne weeru koor wenn weer la woo xam ne at mu jot benn yoon rek lay ñëw kon nag ginnaaw at mi yépp moom yaa ngi doon nooru ci ay caaxaan ak yu ne mel xanaa wenn weer rek moom bu jotee ñu ne la kat góorgóorlu ci sellal sa bopp dellu ci yàlla góorgóorlu ci maanaam def li ñuy tuddee jihaadu nafs tàggat sa bakkan ci ay jaamu yàlla xanaa loolu da nga ko war a mën moo tax kon waxtu woow yi waxtu nangu ñaan la ci aji woor ji kon nañu ko bàyyi xel bu baax a baax bokk na ca ñaan yooyu yi nga xam ne ñaan yu nangu la mooy ñaanu imaam bu maandu ak ñaanu koo xam ne dañu koo tooñ ñetti ñaan yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom du ko delloo bu ñeenteel bi mooy di ko dundale nag ci jàng alquran ndax weeru koor moom weeru alquran la ci la ñu ko wàccee mooy anniversaire am kon nag képp koo xam ne bëgg na suñu borom nangul ko ak kooram bëgg na it làq ngërëmul yàlla ci ak kooram bokk na ci yoon yi muy jaar muy di bëril am njàngum alquranam njàngum alquran ci lu dul weeru koor warta yëm ak njàngum alquran ci weeru koor war ñoo yem dog boo daan def ci lu dul koor rek xamal ne bu koor jotee moom dog boobu da nga koo war a yokk da nga ko war a yokk bu baax a baax ba yëg ne yow kat sa dog ba yokk nga ko daanaka sax xaw na laa të lépp rek ngir mën a bëril jàng alquran chahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqan kon nag weeru koor moom mooy anniversaire u alquran ci la ñu ko wàccee kon nag na ci jullit bi góorgóorlu bu baax di ko jàng di settantal maanaaya bu dee ab xam-xamam may na ko bu dee ab xamam may ko tamit moom na teewlu rek di jàng ndax alquran moom képp ku koy jàng tey teewlu da nga ci am tuyaaba moo xam nga la mbind ma di wax wala xamoo lu mu ca mën a doon daal moom boo ko jàngee rek am ci tuyaaba te na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon rek tuyaabay alquran moom neexut a tënk ndax boo nee alif laam mim nee na xaraf fu ci nekk rek des na la ci bindal fukki tuyaaba xoolal loolu nag ñaata xaraf ñoo am ci alquran xaraf fu nekk ñu bindal la ci fukki tuyaaba loolu yiw woowu kenn xamul nu mu toll te yiwu weeru koor moom suñ borom da ko tawi maam da ko jël téyel ko boppam nga xam ne moom moo koy fay ca na ma ko soobee rek nga xam ne wutalu ko àpp moo tax kon nañu góorgóorlu baax ci di jàng alquran di teewee barab yi nga xam ne fa lañ koy jàngalee ci di ko firi di ko leeralal nit ñi ndax barab yooyu kat barab la yoo xam ne barab yi suñ borom gërëm la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne wa majtamaa qawmun fi baytin min buyutillahi yatluuna kitaaballahi wa yatadaarasuunahu baynahum illa nazalat alayhim sakinatu wa ghasiyatuhum rahmatu wa hafathum almalaikatu wa dhakarahum allahu fi man inda nee na am mbooloo dajaloo wuñu ci ab néeg ci néegi suñu borom yi di fa jàng téereb yàlla bi di ko jàngalante ci seen biir di ko leeralante ci seen biir lu dul ne suñu borom dana wàccee ci seen biir ak dalam wàccee ci seen biir yërmandeem waaye it ay malaaka yërmandeem dañuy ñëw wër jataay bi nga xam ne ñoom ñoo leen di wër waaye du ca yam suñu borom da leen di tudd di leen ndamoo ca mbooloo ma nga xam ne moo nekk fa moom. bu juróomeel bi ci yi nit ki mën a jaar ba suñu borom nangul ko kooram mu jële ci ngërëmam bokk na te mooy umra lu am solo la rawatina ci weeru koor kon képp koo xam ne suñ borom dimbali na la sa man may la ko kon bu ko tàyyi mukk bul topp soxla yeeg ya ca aju ba neenal umra googu waaye dalal ji dem daal di xumra ji te xam ne sa xumra googu kat umra jooji kat boo ko defee ci weeru koor yëmut ak nga def ko ci weneen weer wu dul weeru koor moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di xamle dayob umra ci biir weeru koor di wax ne inna umratan fi ramadana taadilu xajja nee na umra ci biir weeru koor ab yoolam day yemoog yoolu aj mag kon nag moo tax umra ci biir weeru koor
nekk lu màgg nekk lu bëri ngëneel. bu juróom benneel bi ci nit ki mën a jaar ngir suñu borom nangul ko kooram defal ko ngërëmam mooy maanaam di joxe lu bëri nag ci weeru koor, di joxe ci aw ñaqam, maanaam di làmb poosam di jox ñi ko aajowoo. ndax weer la woo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam wax nañ ne ku tabe la woon ci jépp jamono, waaye nag weeru koor moom bu masaan a jot moom ci la daan gën a tabe. moo tax kon weeru tab la, weeru làmb sa poos la di ko jox ñi nga xam ne ñoo ko aajowoo. kon nag yooyu bokk na ci mbir yi am solo yoo xam ne képp ku ko def rek suñu borom dina la ci fay yool bu yemul fenn. ndax loo xam ne dem na ba yemook yow mi nga xam ne boo ko jëlee jox ko ki nga ko jox dem na ba yemook ab yoolam, loolu lu màgg la. man fatara saa'iman kaana lahu mislu ajrihi ghayra annahu la yanqusu min ajri saa'imi shay'a. képp koo xam ne fekk nga ko wóor nga làmb sa poos jox ko lu mu ndogoo, wala nga togg aw ñam jox ko lu mu ndogoo, nee na suñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am nga yool bu toll ne yoolub aji wóor jooju te du wàññi dara ci ab yoolam. allahumma salli ala sayyidina muhammad wa alihi wa sahbihi